la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi kenn changé le principe de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp nit ñu ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. waaye li baax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom dinañu amal. mais nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ñu ko waxoon rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans ñëpp. ku ñu bëgg a joxe doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu jaree ñu joxe suñu bakkan dañ ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des si mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombocom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombocom wolof rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk yi dalal leen a jàmm ci seen xët yëglekaay bi di Sabadombocom léppam di wolof tey di àjjuma juróom-ñetti fan yi gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemook àjjuma fukk ak juróomi fan yi octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn tolloo ko ñaari fan yi lool li yéen a ngi nuy teewlu ca rajo Jàmmo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent xibaar yi li ci gën a fés. xibaar yi ak Mame Fama Niang. li gën a fés ci bopp xibaar yi démb ci alxamis yi jàmbur yu dooraat nañ seen liggéey ñeel atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ak atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ca Ngombulaan ga amul genn soppiku nag gu ñu fa nemmeeku ci pekk ba la fa gën a fés nag bokk na ci kii di Abdou Aziz Diop mi tekki ndombal tànkam ci kippaangook jàmbur yu liberté et démocratie ca Expo Dubai atum ñaari junni ak ñaar fukk la njiitu réew mi Macky Sall tànn ngir xamle ne dinañu jàmmaarloo ak xayadik sa Sénégal yi jëm ci taxal geek xatal mbedd yi di kàddu yi kii di Moustapha Diakhaté dina xarloo ndax jàpp na ne Dubai du bërëb bi Macky Sall war a waxee ci xayadik sa Sénégal yi. Guy Marius Sagna bàyyi nañu ko mu ñibbi waaye ab layookatam di Khoureychi Ba bégul ndax xamle na ne dëgg la Guy Marius Sagna féex na waaye terewul ñu dëggal tuuma yi ñu tegoon ci kawam mbokk yi ak yeneen ñooy taxañu xibaar yi bu nu ko texal ñee toftal ci xibaar yi biti réew yi teg ci yu tàggat yaram yi jeexalee ko seen wëppoon a xel yi xel yi Baye Zal Touba ci xarale gi. bismillah xibaar yi dañu koy door rek ni ñu ko waxee woon ca bopp ba lu jëm ci yeesalaat pekkum Ngombulaan gi ren amul benn coppite kii di Abdou Aziz Diop moom daa tekki ndombal tànkam ci kippaango ko liberté ak démocratie Laaji Bara Gueye indi na ci ay leeral. ci kubbiteg liggéeyi ndawi réew mi ci atum 2021 jàpp atum 2022 coppite amul ci pekkub Ngombulaan gi gannaaw ba waa Benno Bokk Yaakaar fësale seen yéene ngir ñu wéyalaat pekk ba fi ne woon daaw jàmbur yi tànn nañu ci wet gi ñu amaloon bu nu sukkandikoo ci Dakaractu tabbi nii lañu tëddee topp njiit lu njëkk li Abdou Mbow ñaareel topp njiit li Yata Sow ñetteelu topp njiit li Cheikh Tidiane Gadio ñeenteelu topp njiit li Aïssatou Diawara juróomeelu topp njiit li Abdoulaye Mokhtar Diop juróom benneelu topp njiit li Lissi Cissé juróom ñaareelu topp njiit li Ali Lo juróom ñetteelu topp njiit li Yaay Maam Albis ci noonu kii di Abdoul Aziz Diop bàyyi nag ci paangu liberté ak démocratie dem fekk ji jàmbur yi binduwul fenn tax waa PDS ñàkk ndaw lu am solo ci seen lang googu ne woon itam ku jege kii di Omar Sarr. jaajëfal ko bu baax moom Serigne Bara ndajeem Dubai atum 2024 cetug Ndakaaru njiitu réew mi Macky Sall xamle na ne dinañu xeex ñàkk cet geek nekkin wu jaarul yoon wi ci mbedd mi moo sekk Saleh. Dubai dëkk bu set la te ami defukaay yu mbuubite fu nekk waaye loolu dafa ànd ak bëgg-bëggu ña ko dëkke ci setal gox ba ci teewaayam foofe ca ndajum Dubai atum 2024 mi
njiitu réew mi Macky Sall mere na ñenn ci saa Sénégal yi ci seenu ñàkk a cet ba tax na xamle na ne des na indiwaat setal gi clinique day ci réew mépp maa ngi ñaan saa Sénégal yi ci ñu gën a farlu ci cet gi dinañu tàmbaliwaat setal gi ak ndefaruka mbedd yi mëneesu la xatal yoon yi di ko layele ne dañuy daan sunu doole loolu day dakk ci ndimbalul fara yi ngir ñi fi ñëw bëgg di fi des wala bu ñu demee bëgg dellu si di kàddu yi njiitu réew mi Macky Sall mu nekkoon seen naataango Mor Seck Salih ngir saabal. Mor Seck Salih saabal dalub Lamisso Sénégal ba ca Amérique ñi seen xam-xam màcc ci Lamisso ñu ngi naqarlu teewaayu nit ñi ñu fay indi te teguñu ko lu dul ci politique akuk mbokk. nu teewlu ci soxna Linguère. kërug Lamisso gu Sénégal ga ca Washington DC nit yu bari ci réew mi ña ngay jàmmat ndax limu liggéeykat yu yéegi dayoo loolu nag tax na ba ñi nga xam ne ay lijjanti politique wala yooyu bokk ñoo nga fay xatal eggu sax ba ci nangu toog yi ñu loofoon ngir liggéeyub Lamisso loolu nag dem ba mujj mer loo leen ba tax donte ci suuf lañu koy wax ñoo nga naan Washington tampi Baye Aïssata Tall Sall li mu bokk benn cosaan ak Lamisso ba ca Washington egsee ba léegi li mu liggéeykat ya foofa te seen cosaan di Fuuta daaful finde li mooy jël nañu fa juróom benn ñu bees ñoo xam ni ay mbiimi lañu li mooy kàddu yi Lamisso yi ñu loo foon dénk sunu naataangooy Le Témoin Linguère bu soo saabal ba tey lu soxal xibaar yeeg ni nu ko waxee woon ca bopp ba Guy Marius Sagna am na pexte waaye layoo katam bi bégul benn yoon Dame Bamba Dieng béguma benn yoon ndax Guy Marius Sagna ba léegi teggi wuñu tuuma yi ñu ko gàlloon ak daan bu mu mën a doon moo xam ñu artu ko wala déet li ñu jàpp ñoom mooy moo def mënuma bég ci dogal boo xam ne day fesal ak ñàkk diisoo yoonu Sénégal waruta doxe ci ak yaama neex ndax yoon jotewul ak dara ak politique li may sàkku ci àttekat bi mooy mu doxal yoon te yoon rekk nag ci mbir mu ni mel ñuy topp ab ma réew di fesal xibaar yu wérul ñu dem ba xam ne xalaatam dong la doon joxe njortu naa ne li gën a yell ci ab àttekat bu fekkee ne layookat yépp dañoo dëppoo ci dakkal toppe gi te bañ a teg kenn daan ndax ñépp gis nañu ne jalgati amu fa njortu naa ne am na liggéeyu caytu gu ndaw gu ñu waroon a def moo gën ñuy paraxee di wax ne di wa def lii moo tax mbir mi jeexagul wax ji nag soo moytuwul def na ko yóbbu ca ëttub dàppel ba ndax dogal bu ni mel waruñu ko seetaan mooy law ci mim réew Dame Bamba Dieng ngir saabal ajëfal ko bu baax moom Dame Bamba Dieng Moustapha Diakhaté ngi ñaawlu kàddu njiitu réew mi Macky Sall mi doon ñaawlu ca Dubaay xayadik sa Sénégal yi Soy Bulo dikk na ci njiitu mbootaayu jàmburi Benno Bokk Yaakaar yewoon ci gis-gisam mooy ne njiitu càmm gi daa wàcc yoon wi njiitu réew mi Macky Sall warul la nekk ci réewum jàmbur di fa ŋàññi doxaliinu ma réewi Sénégal yi lii lenn la ci lu yellul Dubaay du barab bu njiitu Sénégal war a taxaw di ñaawlu doxaliinu ma réew yi fii ngir gën a xóotal Moustapha Diakhaté jàpp na ne tolluwaayu xëy ak sunu mbedd yi ni muy taqee ni ñuy jëfandikoo warabi njéeméer gi ci Sénégal pëccaxoo gi loolu lépp yàgg gi càmm gi yàgga doyadel bir yi ak ceetaan gu metti gu càmm gi yàgga féete woo ko jur Soy Bulo saaba di ko jaajëfal bu baax moom Soy Bulo bokk yi loolu moo tax xaaju xibaar yi njëkk yi bu ngeen taaxirloo nu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk wi jërëjëf Baye Tall Touba ci xarale gi ak ci nanu ci ñaareelu xaaju xibaar yi dañu koy door rek xibaar yi di ci réew yi di ci dalal Soxna Khadija Ndiaye Soxna Khadija ginnaaw booba la nuyoo dalal la ci xibaar yi sama lootaabekat bi ana tey xibaar yi di ci réew yi foo koy dooree soxna Maam Fama maa ngi lay fayub nuyoo te nuyu itam bokki safoo seen xibaar yi sabaltomb.com waaw xibaar yi biti réew yi nag fële ca Nigeria lañu koy dooree foofa nag soo bare sa yëgle nañu faatu kenn ci njiiti kuréelu ko état islamique yi di Abu Musab al-Banawi li wóor ba wóor mooy ne al-Banawi faatu na di li njiital soo bare si ak wattu gi général Luki Irabor xamal saabalkat yi ci lu dul nag muy biral ci gan anam la njiital kippaangoog rëtalkat yi ca Nigeria ISWAP mi lëkkatoo ak kippaangoog état islamique ñàkkee bakkanam nu wéyal ak feebaru sëqët mbasum coronavirus a ngi gën a yokki lim way faatu ñi yokku teg lim bu jéggi dayoo bi faatu te feebaru sëqët ci sooke ko
li ko waral nag mooy mbasum coronavirus mi lëmbe warabi fajuwaay yi ba kenn mënu caa joti di luy OMS xamle ci alxames ji loolu nag tax na ba fajkat bii di Tedros Adhanom te nekk njiitalu OMS xamle ci ab saabal ne li ab yëgle bu tiis la bopp àddina sépp ci war a bàyyi xel te def ciy jéego soppi aw doxalin ngir saytu fi ami jafe-jafe ñu saafara ko ngir toppatoo itam ak faj ay tam ndereeti nit ñu feebar bi dalee na jot. dañuy jeexale xibaar yi ak lu soxal Yemen lëkkatoo gi xamle nañu ne xeexub mari bee ngi gën a ëppi yoxo ndaxte lu mu néew wa téeméer ak juróom fukki rëtalkat faatu nañu ci. lëkkatoog soo bëri ci Arabie Saoudite yabal ca Yemen dëggal nañu ci alxamis ji fukk ak ñeenti fani octobre ne rey nañu lu ëpp téeméer ak juróom fukki rëtalkat yi ut yi ca Nuyorets nekk ca sowu dëkk bi di Marib ca xeex ba ay téeméeri nit nag faatu nañu ca ci fan yu mujj yi di li ONU xamle moom mi nga xam ne jotoon naa rawale ay fukki junniy jaamur soxna Mame Fama lii moo nekkoon li gënoon na fes ci seeni xibaar yi biti réew kon nag ba beneen yoon ci yeneen i xibaar ndéem soob na yàlla. jaajëfal ko bu baax moom soxna Khadija Ndiaye ci xibaar yi biti réew yooyu nu dikk ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi. xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Fallou Sylla lañu ciy àndal Serigne Fallou ginnaaw ba ma la nuyoo ziar la dara la ci xibaar yi ana xibaar yi tàggat yaram yi foo koy dooree. soxna Mame Fama Niang noo ngi lay fayum nuyoo tey nuyu mboolem ñu ni teewlu di la delloo ziar bu baax a baax bu ko defee xibaar tàggat yaram kon li ñu koy dooree rek mooy aw tiis mooy tiis bi nga xam ne moom la Sénégal fanaanoo rawatina nag ñi yëngu ci wàllu tàggat yaram ci wàllu coupé te mooy faatu Joseph Koto démb ci ngoon moom Joseph Koto doonoon fa coupé kat jot naa coupé ca Sandark coupé na nag at yu bari ci baru réew mi jot naa jël ci taxawaayu tàggatkat bi mu doonee tam tàggatkatu gaynde yi nga xam ne ñooy coupé ci réew mi jongante ay UEMOA yi ay yoon yóbbu na leen itam ca xaaju doy tollu CHAN bu atum 20juróom-ñeent bokk na it moom Joseph Koto ci ñi doon jongante ca Caire 86 yóbbu na gaynde yi yéesle ñaar fukki at ci doy tollu CAN yu atum 2010 ak atum 2012 ak it ci xaaju doy tollu kubu àddina sépp ci atum 2010 ba tey moom it moo wuutu woon ki nga xam ne mooy Amara Traoré bi ñu ko dàqee ci atum 2012 lu yàggul dara rek it moo yóbbu baru gaynde yi coupé ci réew mi ci doytalu jongantey COSAFA Cup ba doon amee ca Afrique du Sud moo fi ne woon it jëwriñu réew yu mbootaayu coupékat yi ñi nga xam ne ñooy newee ca bitim réew teewoon na ci doytalu kubu Sénégal gu mujj gii rek te doon dox diggante Casa Sport ak Jàmbaar bi amoon kon ñetti fan octobre bii wees ay àndandoom it ak jëwriñu wàllu tàggat yaram ñoom ñëpp defal nañ ko ay seede ak njiitu réew mi ñoom ñëpp métti lu kon tiis woowu Lamine Boub doonoon kenn ci ay àndandoom doonoon ñu doon footballandoo moom xamle na ne ku yaatu la woon ku yof ku mën a muñit kon yàlla nu dëddoo ak jàmm ci coupé la ñuy wax ca Amérique ñoom ñu ngay wéyal seen segg gi jëm ci raw gàddu yi àddina si ci atum 2022 Bolivie moo dóor Paraguay 4-0 Colombie ak Équateur dañoo tawoo kenn dugal sa morom dara Argentine am ndam ci kaw Pérou 1-0 Brésil dóor Uruguay dóor yaatu 4-1 moom Brésil ndamam loolu tax na kon mu kiilu ci raw gàddu yi àddina si war a am atum 2022 Chili moom moo dóor Venezuela 3-0 ca France it dinañu door seen fukkeelu bis Paris mooy daje tey ak ANC bu fukk ak juróom-ñeenti waxtu jotee yeneen jongante yi kon des na ko wéyal ci gaaw bi ak dibéer ji ci Allemagne it ñoom seen juróom-ñetteelu bis la ñuy amal Hoffenheim mooy daje ak Cologne bu fukk ak juróom-ñetti waxtu jotee ba tegal fanweeri simili des na amal yeneen jongante it wéyal ko suba ci gaaw bi ak ci dibéer bi kon soxna Mame Fama loolu mooy di fi rusi woon ci xibaar tàggat yaram yi nu lay jaajëfal tey jaajëfalaat mboolem ñu doon teewlu. defal ko bu baax moom Serigne Fallou Sylla ci xibaar yi tàggat yaram yooyu bokk yi dañuy dikk ak yéen ci liy jeexal xibaar yi mooy seen woppaw na xel yi ginnaaw xalam gi. na xel yi dana ci ànd ak Serigne Modou Niang Serigne Modou ginnaaw ba ma la nuyoo dalal la ci xibaar yi ana tey lan nga nuy fàttalil. jërëjëf soxna Mame Fama Niang ginnaaw bu ñu la fay nuyoo di am mbégte ci jàkkaar yoo ci xibaar yi
te di la jaajëfal bu baax ci aajono xibaar yi di nuyu it mbooleem waa Saabali yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari Saabali ak seen wopp wi di nexeli xel yi soxna Maam Faama day ñëw ci waa di def bàyyi woon muy ñaar ñu bokk ndey ak baay waaye bokk nu sant ñaar ñooñu nag mooy suusal bi cere ji suusal bi la sant cere ji la sant waaye ñoo bokk lépp nag waat yooyu ku ñuy wax sëñ Fallou Seck nekk fii ci Mbuur tekki na ko ñëw seen waat tey muy sama li jëkk jàmbaar dëgg dees ko koy wooye sama ñaareel li ëpp ci njanaaw yi dees koy def soo ko boole mu jox la garab gu ñuy lekk te muy faj lu baree bari sama li jëkk jàmbaar dëgg dees ko koy faral di wooye sama ñaareel li ëpp ci njanaaw yi dañ koy def soo ko boole mu jox la garab goo xam ne dañ koy lekk ca day faj lu baree bari aca ba gaañi ne xeli xel jërë ngeen jëf ay ca bokk kon na xel yi di ko jaajëfal bu baax moom Serigne Modou Niang ci woppawu am solo woowu di jaajëfal ñi doon teewlu xibaar yi ci Saabal Tomb.com di jaajëfal ñi jàpp ci liggéey ba mu yemb dalee ko ca bindkat yaak ca toppkat ya ba ca dawalkat ya Soxna Xadija Njaay moo nekkoon ci lotaabe gi Baye Fall Touba ci xarale gi yéen a ngi ñu doon teewlu ca rajo Jàmmo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ca nooto gi jama ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent jërë ngeen jëf nu yendu ak jàmm nag des koy suuxat